Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi man la Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly tey nag dama ñëwoon fii ci Daaru Xudoos ñëw siyaare suñu waajur suñu sëriñ ci li nga xam moom lañ bokk muy sëriñ Amadou Matar mi nga xamante ni dafa wàcc liggéey ñun nag mu nekkoon kenn si ñun biñ ko yegee njëgën Dakar ñëw pour jaale ko famille bi jaale ko mbokk yëpp tamit ak taalibe yi ndax sëriñ Amadou Matar moom ay jikkoom boo ko doon wax da nga jël jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko Seex Ahmadu Bamba ku am xam-xam ku bëgg lu baax ku mën a boole jaxasoo woon nan lool bari na lu ma daa def bala ma ko def moom laay laaj ndigal ak xalaat ndax xam-xamam loolu moo waral samay tànk ma ñëw jaale ko famille bi moo fa jógee ma ñëw fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina ci Sëriñ Cheikh moom mi nga xam sama xarit la encore sama sëriñ la jaale ko ba pare ñaan yàlla yan bi woyof si kawam te ànd ko taalibe yëpp ndax jëmmi sëriñ Moudou Moustapha tey moom la kon du man loolu képp koo xam yaakaar nga sëriñ Touba nga ñaanal ko ndax yan bi gën a woyof ba naal yi nga xamante ne ay magam naaloon nan ko ci maam ak waajuram mu man koo matale di wax rek ni àddina nii la tey kenn ku nekk tey ñàkk nga waajur wala ñàkk nga maam te ku nef si saa yi xotul mawti ndax yàlla moom bu ñu bind ni mu ñu bind ni la fi jëlee yàlla na tombante nag bu mu fi jël fekk nga def fi lu baax te wax dëgg yàlla sëriñ Mouhamadou Matar ku ne xam na ni taxawaayam ci réew mi ci dëkk bi ñëpp ko rafetlu kon maa ngi ñaan yàlla rek di ko doole ñaan yàlla yokk ay leeram te wanale ko ak sëriñ Touba Xaadim Rasul mi maam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne gën a góorgóorlu ci ndénkaane yi mooy jaamu yàlla dimbalante gëm sëriñ Touba te yam si parce que ñun waruñoo am lenn luy ñëwee doomu aadama ndax ku am sëriñ Touba am nga lépp te sëriñ Touba mooy lépp moo tax damay faral di wax ñi nga xamante ne ay tuut tànk lan ñu bokk sant bi muy Mbàkke nañ xam leen am moo gën lépp ndax àddina bi day jeex te am poñ-poñ la képp koo gis am riir jëm si moom mbirum àddina la waaye li sëriñ Touba yor du am riir te day sax dàkk ñun xam nañ si dara te sëriñ Touba mu wàcc si ñun te moom la ñuy doxee kon maa ngi ñaan ñëpp ñu xool si loolu focus ci topp si ginnaaw sëriñ Mountakha Xaadim Rasul ngir que mission bi ak li nga xamante ni moom la bëgg ci dëkk bi ñu mën koo mat la mbirum assainissement bi ku ne gis na dëkk bi coono bi ñu dund tey mënoo jaar fenn ndox mi lu jëm ci mbirum maanaam si insécurité bi lu jëm si mbirum tëlu yàqu yi loolu lépp tey ay jàmbal yoo xamante ni wax dëgg yàlla Touba soxla na ko leen taxaw nag en tant que koo xam ne député laa woon yoroon baat Touba ñu teg ko si man jox ko ñeneen kon ñin fa teg maa ngi ñaan yàlla taxaw bi mu waroon taxaw nan ko taxaw si wetu population parce que population soxla na leen état bi tamit nan war taxaw si Touba delloo ko njukkal parce que Touba wàccu naa ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire
publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina Service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole kook son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina Service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole kook location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil